jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok waaye yow danga ma yëpp wala yow da ngeen ma miin balaa ngeen may fay rek weer bu dee damay wax bay bëgg a dee waxatuma dara nag ngeen jël ataay jox ko sama doom bu jigéen bii ba nee na biiram mbaa ngi nii di metti barki Mor Ndiaye Kandji giru man la waat ko doo ko waat de man ba ma jógee dëkk ba sama baay maa yëpp man yooyu yëpp duma ko def xaw ma ko sax nee na xamul si yéen kan moo ko jox ndax guddi la ko jox fii la ko fekk si waañ bi rek jox ko mu naan maa ni saa ndey xulle mën naa ko lool mais li nga wax ni man duma ko def ba mu ko naanee ba léegi nee na mi ngi nelaw maa ngi nii nag di ko yóbbu hôpital lu ko dal bu ma ñëwee maa ngi yéen la si tiit yàlla na yàlla musal si jigéen ji bëre pexe kii borom pexe la mu ni xujj nii moom xam na ni du man maa ngi fii man yooyu yëpp du ma ko def ma taaya sax du ma ko naan barki sëñ bi du ma naan taaya man la nga dimbali ma laa la wax yéen sax ñaata ngeen man yow yàgg kooku rek laa luye woon waaye léegi da ngeen bare si kër gi chaque jour ma gis ki nga xamante ni mosuma kaa gis dëgg la maag démb nga luye woon yow mais paate suñu óllëre la mënuñu ko gis si mbedd muy taxawaal te duñ ko fat Ousmane sama doomu tante la ak Mandiaye suñu xarit la Sandaga rek lañ tëjee mën ko ñëwal waaw ak Demba ak Laay wax nga dëgg Laay kàccoor la mën na nekk Laay waaw kooku moom du ma ko weddil dara parce que daa xëy suba rek ni ma lay may dem dëkk ba te dëkk ba dëj amu fa ngénte amu fa takk amu fa waaw daa xëy suba rek ni day dem gàmmu amu fa waaw mën na doon moom dama ni la su ma jógee hôpital daal lu ko manti dal police laa leen di yóbbu ndax kii avenir la mi ngi nii moom laa yaakaar te kii jàngkat da seen école moom pay rek la fay jël te fan yi sax dañ ko namee miisu école laay na ma jéggal miis googu la fan yi yëpp maa ngi koy dégg si rajo bi naan miis day jël xale yi di leen yóbbu si naar yi miis day jël xale yi di leen jaay naar yi miis googu la naan laay kon deful dara miis googu la waaw man maa ngi nii sama jabar sama ko woo fan yi ni ko critères yi ñuy wax yi moom du ñuy seetlu xale yi du ñuy wax si xale yi man sama doom taay fin la maas la te amul kii ma ne ko jox ko sama doom Njaay Baay Njaak waaw na ko jox doomam waaw nañ ko may parce que dégg naa boo mayee sa doom rek wala mu am doom ba pare rek ñoom miis du ko laal miis googu la boo amee daal looy seet dama seet ko miis googu la fan yi mi ngi lëmbee réew mi xanaa yow doo déglu rajo lu lay si net bi yow loolu tax boo ko doon déglu li nga xam ne miis la ñoom ñëpp même feebar bii la leen def dañuy jëf rek seen biir si metti miis la jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook